fexeel sa kër neex, fexeel sa kër rafet, fexeel sa kër jàmm nekk fa. yow yaay premier responsable yow ko góor ki nga xamante ni sa diggante ak sa soxna yàlla da la koy laaj yawmal qiyaama. subhanallah. donc lii góor ñi nañ ci bàyyi xel, borom kër yi nañ ci bàyyi xel. da ngay gis borom kër yu bari subhanallah dañuy topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn wàll, mais beneen wàll duñ ci topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nga gis buy julli dina jéem a julli comme ni yonent bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam. bu dee woor naka noonu, bu dee dem Màkka aj wala umra jaamu yàlla yooyu. waaye nag ci biir kër gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande bi mu amoon ci ay soxnaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak amoon yërmande ci soxnaam yi subhanallah. doo dégg ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dóor na soxnaam, saaga na soxnaam, am na comportement bu ñaaw ci soxnaam subhanallah. waaye bëggoon bu mu bëgg soxnaam yi sallallahu alayhi wa sallam des fois subhanallah day génn di course di daw ak soxnaam. des fois gis ko soxnaam bu naanee ba pare sallallahu alayhi wa sallam jël verre bi bu naanee mu jël verre bu soxna si naanee fi mu tegoon tuñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lay teg tuñam aussi daal di naan. ndax lan won ko mooy que ni ci man nga bokk. kon lii borom kër yi nañ ci bàyyi xel. sa soxna macha allah del communiquer ak sa soxna, di déglu sa soxna, waaye di comprendre sa soxna. bul ko gëdd, bul ko saaga, bul ko manquer de respect, bul ko tuutal ci kanamu nit ñi, bu ko tuutal ci kanamu njaboot gi. sa soxna da ngay communiquer ak moom. tey kër yu bari li tax mu yàqu mooy communication moo amatul subhanallah. da ngay gis borom kër yu bari subhanallah, ndax kat soxna si amaana marié nañ depuis ay at, léegi am na doom, mënatul dem fenn, nu ko neex lay comporter kooku. ku néew doole, sa yaayu doom, sa soxna fàttalikul démb. moo tax yow borom kër yàlla da lay laaj yawmal qiyaama nan nga jikkoo woon sa biir kër, waaye nan nga jikkoo woon ak sa soxna. est-ce que sa soxna macha allah joxoon nga ko gëddam? est-ce que sa soxna yaa ngi koy yërëm? est-ce que sa soxna yaa ngi koy teg sa côté wan ko da nga ko bëgg? est-ce que sa soxna yaa ngi ree ak sa soxna? est-ce que yaa ngi foo ak sa soxna? est-ce que yaa ngi subhanallah passer du temps ak sa soxna? lii sunna la boo xamante ni yoon la boo xam ne day yóbbu nit aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la jàngaloon sahabatul kiram radiyallahu anhum. kon ñu nit nañuy defaraat suñu kër yi, xoolaat toogaay bi, naam macha allah communication, di foo ci biir kër gi ak say njaboot, ak sa soxna ak say njaboot, di rey ak say njaboot, ngeen di lekk di waxtaan macha allah, communication am, ngeen di ngay déglu macha allah, ngeen nga wal leen ni da nga leen bëgg, waaye wal leen ni macha allah yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga bëgg, ni mu meloon ak njabootam, yow it moom ngay jéem a roy ci loolu. yàlla mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. am nañ ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam roy waaye mut sa. kon nañ ci bàyyi xel insha allah, nañ ci bàyyi xel, nañ defaraat toogaayu njaboot gi, nañ defaraat kër yi, nañ defaraat relation yi ñun ak suñuy soxna, ndax ñoom nag la ñu am, ñoom lañ ñu dénk. bu ñu sàgganee ci suñuy soxna mën na nekk mbugal ci ñun yawmal qiyaama. yàlla nañ ci yàlla musal. allahumma amin ya rabbi.